abonné leen ngir bañ a raté benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Assakhir TV gàmmu màggal lépp ngeen am fii ci Assakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo abonné leen fii ci Assakhir TV Assakhir TV seen mouridisme يا أنت ربي المدافع fii ci Assakhir TV gàmmu màggal lépp ngeen am fii ci Assakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo abonné leen fii ci Assakhir TV Assakhir TV seen mouridisme Assakhir TV abonné leen ngir bañ a raté benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Assakhir TV gàmmu màggal lépp ngeen am fii ci Assakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo abonné leen fii ci Assakhir TV Assakhir TV seen mouridisme مولاي أنت سنداي النافع Assakhir TV فلا أخاجل أنت الذي تلمي بك وداك وأنت أنبي فلا في سواك Assakhir TV seen mouridisme فقني ما يكون سناسي عن كل زينة بالمسجد كلين Assakhir TV abonné leen ngir bañ a raté benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Assakhir TV gàmmu màggal lépp ngeen am fii ci Assakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo abonné leen fii ci Assakhir TV Assakhir TV seen mouridisme Assakhir TV abonné leen ngir bañ a raté benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Assakhir TV gàmmu màggal lépp ngeen am fii ci Assakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo Assakhir TV Assakhir TV seen mouridisme xam ne Assakhir TV abonné leen ngir bañ a raté benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Assakhir TV gàmmu màggal lépp moo xam cant la xasida yu am solo abonné leen fii ci Assakhir TV Assakhir TV seen mouridisme abonné leen ngir bañ a raté benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Assakhir TV gàmmu màggal lépp ngeen am fii ci Assakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo abonné leen fii ci Assakhir TV Assakhir TV seen mouridisme wàccaayu màggal Daarul Muxti waaye di bisub sant ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim waaye bisub delloo njukkal maam Thierno Ibra Faty Ndamal Daarul Muxti waaye di ci fàttaliku ak ñaanal ki nga xam ne ginnaaw yàlla nu Serigne Ganna Messere Maxtaar moom la di Serigne Maxtaar Mbacké Assakhir TV abonné leen bis boobu nag incha allah benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Assakhir TV gàmmu màggal lépp ngeen am fii ci Assakhir TV moo xam cant la xasida yu am mag ñi nga xam ne dañ ak ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim jël seen dund gépp jooyal ko seeyal ko ci bëgg ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim xam ngeen ne rek ci plateau bu njëkk bi ni ki démb ñi ngi doon waxtaanee jàmbaar ja Serigne Abdou Karim Touré tey jii nag ñu tànn kenn koo xam ne moom la ñuy wax sultaanul arifin di Serigne Mut Jaw Paxa Serigne Mut Jaw Paxa moomu nag ñëpp xamoon diggam ak ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim dundam gépp mu jël ko seeyal ko ci Serigne Touba Cheikhul Khadim ba tax na nag macha lépp ngeen am fii ci Assakhir TV moo xam cant la xasida yu am solo waxtaanee ci ni nga xam ne yi Assakhir TV seen mouridisme noonu la ko Serigne wane mag ñi seen pas-pas ngir gën a soññ mboolem taalibe yi loolu yi nag tax tey jataay bu am solo boobu ki nga xam ne moom moo fi nekkal Serigne Modou Jaw Paxa di Serigne Thierno Jaw daal fi yebal ki nga xam ne moom mooy doomam Serigne Sultan Jaw ak ki nga xam ne mooy rakkam Serigne Thierno Jaw waaye nag ki nga xam ne nag moo war a def waxtaan wu am solo wii nga xam ne tey moom la ñuy fàttaliku kan mooy Serigne Ahmadou Jaw Paxa ak dundam diggam ak ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim ak point yu baree bari yoo xam ne incha allahu daañu ko waxtaanee Serigne Abdoul ki nga xam ne moom mooy Serigne Mourtala Thiam Serigne Mourtala Thiam incha allahu taala moom moo war a amal li nga xam ne moom moo di waxtaan wu am solo wi. xam naa ne nag ci jataay bu am solo bii nga xam ne yéen a ngi koy seetaan man ngeen koo am ci Rafah TV mi ngi koy def en direct Sénévision mi ngi koy def en direct Al Khadimiya mi ngi koy def en direct
waaye Tawfekh Production tamit mi ngi koy def en direct gërëm équipe de production bi nga xam ne yëpp ñoom la ñu àndal ci njiital Mourtala Rafa ak ñoom sëñ Fallou Mbaye Seck ak mbokk yi nga xam ne yëpp macha allah ñoom la ñu àndal fii ci tey ci kër Serigne Gana Messere Makhtar xam naa ne nag am na waxtaan wu am solo woo xam ne ci lenn ci ay nettali yoo xam ne ñu ngi koy nettali ci Serigne Ahmadou Diaw Pakha yenn yi nga xam ne jàpp nañ ne nala te duna yooyu yëpp incha allah dina leer. am na 15 minutes boo xam ne mu ngi ci biir jataay bi. xam naa ne ñi ngi ziyaare bu baax kilifa yu tedd yi nga xam ne tey ñoom ñoo bàyyi ko ci xalifa bi ñëw teew si fii tey ngir fas yéene ànd ak jataay bu am solo bi di ci ziyaare bu baax a baax Serigne Sultan Diaw ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Thierno Serigne Abdou Lahad Diaw Serigne Abdoul Baaxe Diaw moom it macha allah ci jooyanti jërëjëf moom it di rakku Serigne bi ñoom it ñu ñëw ànd ak Serigne Moutala Thiam mi nga xam ne moo war a def waxtaan bi. xam naa du ñàkk ci fin bi rek ki nga xam ne mooy Serigne Sultan incha allah dana jël kaddu ginnaaw kaddu Serigne Gana Messere Makhtar dana jël kaddu ci turu Serigne bi nga xam ne tey moom moo leen fi yebal incha allahu taala kon du ñu def lu dul rek bàyyee kaddu gi ki nga xam ne moom mooy Serigne Moutala Thiam Serigne bi ñu ngi lay dalal di la nuyu di la wax asalaamaaleykum. xam naa nuyoo bi ak laaj bi rek dañ koy boole ginnaaw bu sa kaddu nuyoo daanoo rek lan nga ñu naka nga ñu mën a ñëwalee ci kan mooy jàmbaar ja Serigne Ahmadou Diaw Pakha. bismil xadimi barkeb borom Tuba wacxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida ilayka tubtu tawbatan nasuha wacxal lisaani fi rida fasiha wa habliyal ilhama wal baraha wa xasinil lisaana wal yaraha baxdal hamdu wa shukru li sayxina wa kulliyatina xunna wa hanna borom Tuba aji màgg ji wa ala abil muridina wa xaaidahum a sayxu ibrahima fall moxji li sawil lakkiyaasi walan fall wal tarda xan sultaani kullil aarifin a sayxu ahmadou Diaw Pakha mixrafatul xaarifin sabatana allahu ala xubbil xadim maal xasaidi wa bil xalbi salim. asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo te di leen ziara di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi asaahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér waaye demel ne noonu lañ koy ñaanalee mbooleem njabootu ko baax ki di ko ñaanal bunti kër Cheikh yëpp dalee ko ci Babul Mouridina Serigne Hamdi Muudu Mbend Fall su ko defee rek mu yóbbaale mboole seen di beral am nuyoo ak siyaara sunu wasila di Serigne Thierno Diaw Pakha moom Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ñoo ngi ñaan Serigne bi gën ko fee yàggal lool ci barkeb xasaayid ba naal yi mu naalal Serigne bi yëpp mu àggale ko ànd ko njaboot gi yëpp di siyaare bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ yabal fii ñooy ay leeram di Serigne Sultan Diaw ibnu Serigne Thierno Diaw Pakha ak Serigne Abdoul Baaxi Diaw ibnu Serigne Thierno Diaw Pakha di béggeewaat bu baax mbokki taalibe bi yëpp tey gën a santaat bu baax ci jotaay bii nga xam ne noo ngi koy amal te jagleel ko mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Serigne bi Serigne Gana Messere al Makhtar woote ko ngir lan waajtaayu bisub sant borom Tuubaa bi muy amal te nag ngeen tànn koo xam ne damay wax ne waxtaane ko mooy waxtaane Serigne bi di Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ndax li ñuy waxtaane ci moom ki ko def ci moom mooy Sëñ Tuubaa te waxtaane ko mooy waxtaane def-defi Sëñ Tuubaa moom Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ni nga ko laajee nag ci tomb bu njëkk bi muy kan mooy Cheikh Ahmadou Diaw Pakha. Cheikh Ahmadou Diaw Pakha mi ngi gane àdduna ci dëkk bu naan Pakha di sowu sakata ngeet waajuram mi ngi tudd Serigne Paate Diaw waajuram wu jigéen tudd soxna Fatimatu Diouf am ñu naan ko soxna Fadieng Diouf. Cheikh Ahmadou Diaw Pakha bi mu amee juróom benni at ci la ko xaatif dikkal wax ak moom ni ko ngóor sile jàng mooy li la war demal nga defi ko nga xam ne li ñu baaxoo xam ci ku toll foofu say waajur mooy jàpp sab loxo yóbbu la nga jàngi waaye Cheikh Ahmadou Diaw Pakha moom bi mu tollee foofu xaatif moo ko dikkal wax ak moom ne ko ngóor sile demal nga jàng mooy li la war nee na ci la laxasoo moom Cheikh Ahmadou Diaw Pakha wan ginnaaw ay waajuram dem di jàng ba peeg mboolem xeeti xam-xam yi ëpp waaye ba ci gën a ràññeeku rek
mooy xam-xamu naxu di grammaire ànd ko nag di ci bàkku ba tuddee boppam malikun nuhaat fii tihi san muy ñi xam wàllum grammaire ñëpp soo leen dajalee man sultaan man Ahmadou Diaw Pakha maay seen buur ba noppi nag di ko jëfee ndax fu mu dégg boroom xam-xam dana fa dem su àggee semmal la ci xam-xam boobu noonu doog a jàll ci loolu nag ci lay doxee moom Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ba dugg Tiwaawoon ci El Hadji Malick Sy ndax bokkoon nañ benn daara bu ñu daan jàngee wàllum naxu bi mu ñëwee toog ak moom waxtaan ne ko damaa dégg ñu ne da ngay jàngale naxu mu ne ko jàngalewu ma ko de waaye damaa wut ku ma koy jàngaleel ku naan Moussa Gueye mu ne ko woo ko mu ñëw bi mu ñëwee daal di nuyoo ak moom Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ne ko yaay jàngaleel El Hadji Malick Sy naxu mu ne ko waaw mu ne ko ndax xam nga ci dara loolu la ko wax ndax xam nga ci dara mu ne ko waaw xam ci dara tax ma di ko jàngale mu ne ko lépp loo ci xamul nag gaawal nga laaj ko ndax man maay maliku nuxaat te damay dem loolu bi mu amee kooku ñu naan Moussa Gueye dugg xool li nga xam ne jàpp na ne moom rek ko xam mu laaj ko Cheikh Ahmadou Diaw Pakha bind ko ci këyit jox ko bi mu ko joxee Cheikh Ahmadou Diaw Pakha Cheikh Ahmadou Diaw Pakha di xool mbind mi daat koy abbaat bindukaay tontu ko xaraab yi nga xam ne bi yàlla joxee ndigal Seydina Ibrahima ngir mu yeesal kaaba gi ndax kaaba gi demee ne njëkkoon naa raaf muy bu fi tufaan jaaree waaye bi ñu koy yeesal te yàlla jox ndigal Seydina Ibrahima ngir mu yeesal kaaba gi loolu sax lu doy war da cee xew da nga cee xamee ñàkk moroom ak Sëriñ Tuubaa gi ndax gis naa mbindum Sëriñ Tuubaa mu ne bi yàlla woowee Ibrahima jox ko ndigal ngir mu yeesal kaaba gi nee na damaa woo fa ma nekkoon foofu nag kenn xamu ko moom ku dul ku baax ki ne ma àndal ak moom te bu noppee ngeen siyaara ko daxaanii rabbi wal xalilu maha baytun ila siyaarihi waaye nag xit man li sama li may lay wax nag du jamono yii yëpp loolu waxi ko tedd ki la waaye suñ ci duggee mën naa xaw a jël waxtu wi bi loolu amee Cheikh Ahmadou Diaw Pakha tontu ko xarab yooya mooy ñoom Ibrahima ak Ismaahila yi ñu doon lakk moom la tontu ngóor soosu di Moussa Gueye daal ko koy wayal nag wésaru ko waaye da koo def ay ab yat daal ko koy jox bi mu ko dee tiim ko wax na ne tiim na ko ab diir waaye munu cee xam dara ci la ko laajee na ko ndax lii ay arab la mu ne ko waaw ay arab la waaye du xarab yi xarab yi juhum la noonu la ko Serigne Thierno Diaw Pakha di nettalee na ko Seydina Ibrahima ak Ismaahila xarab yi la naan lakk ci la ko woowee leeral ko ba mu leer ci boppam moom Moussa Gueye waaye Cheikh Ahmadou Diaw Pakha waxtu wu daan bind ba noppi day señe ci suuf maliku nuhaat bi loolu amee nag ci la ko Moussa Gueye laaj xalima gi mu jox ko fam señe woon bind ci maliku nuhaat Moussa Gueye moomu moo ci yokk wal luxawiina ne ko damaa jëlale nga doon buur yi ñi xam grammaire waaye ñi xam luxa sax yow Cheikh Ahmadou Diaw Pakha yaay seen buur nga xam ne ci noonu la doxee ci taarixam moom Cheikh Ahmadou Diaw Pakha di dox ba lu ko dikkaloon feeñu ko ne ko demal nga jàngi dikkalaat ko moom Cheikh Ahmadou Diaw Pakha xamal ko ne ko li ngay wër ak di ko bëgg wëral sëriñ bi di Cheikh Ahmadou Bamba ba gis ko jox ko sa bopp ndax li nga wër ak di ko bëgg mi ngi ci loxoom moom ko tedd ki ci loolu xam naa mooy tomb ñaareel bi ci la ñëw Mbàkke Kajoor moom Cheikh Ahmadou Diaw Pakha fekk sëriñ bi jébbal ko boppam demee ne jébbal googu sax am na ñu ci am ak nettali waaye demee ne ñii nga xam ne noonu la ko Serigne Thierno Diaw Pakha nettalee wax na ko ñu déggee ko noonu bi mu ko fekkee Mbàkke Kajoor moom Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ci la ko jébbalee boppam bi mu ko jébbalee boppam tamit toogu fa waaye dafa delluwaat Pakha moom Cheikh Ahmadou Diaw Pakha li ko indiwaat Mbàkke Kajoor mooy daa nekk Pakha dàll yi nga xam ne ñi ngi koy sol ci biir kër sëriñ bi Cheikh Ahmadou Diaw Pakha nekk Pakha Guet di dégg dàll yi ni sol Mbàkke Kajoor ci biir kër sëriñ bi ni muy móoloo ñi ko fi sol allahu akbar waaw ngir lan sëñ bi màgg gi mu màgg ak ni mu toll dàll yi ni sol biir këram di ci bàggante Cheikh Ahmadou Diaw Pakha ma nga nekk Pakha waaye di dégg dàll yi móolu gi ni móolu ñi koy sol biir kër sëriñ bi nga xam ne loolu moo ko indiwaat ci biir kër sëriñ bi bi mu ñëwee ba nuyoog sëriñ bi ba wax ko sëriñ bi na ko defal ni yàlla def mooy xam ba noppi daal di mu xam ne amul ndigalul loola ca foofu nag ca la ko
moom Cheikh Ahmadou Diop Paxa muy bayit yooyu nga xam ne siiw na lool te booy diglu Serigne Thioro Diop Paxa bëri na lu mu koy nettali mais fi naan ko ataytu ko yaa xutbal wara mutaxayiba nan ko minal ahli wal awtaani xayraka naasiya daana ko faaraxtu ahli kulluhum bi ka muuminan wa alqaytu sa am nin daana ko walastu ubaali bil baraya jamihim isa xadibu radiya yi xasida gu gudd ci lay àggee ba wax naan wa saaka la si xad jaa wa diinu mayitun fa ahyaahu saxsan fil amaakini maasiya wa saaka la si xad jaa wal xilmu qaayidun wa fajara maa xaabu huyunan nawaasiya nga xam ne noonu la koy waxee noonu la dikkee ci sëriñ bi ànd ak moom ku baax ki di ànd ak moom ba sëriñ bi dem ci géej gi ba ñibbisiwaat ba ni mu demee gànnaar loolu ci tënk mooy li nga xam la ko indil ci dundu Cheikh Ahmadou Diop Paxa ci taarixam fi mu jaar ba ak ci sëriñ bi kon du ko defee di njëbalal kàddu gi. macha allah jërëjëf sëñ Mortala Thiam ci kàddu yu am solo yi nga xam ne andi nga ko ci ni nga xam ne noonu nga ñu àndalee kan mooy sëriñ mu Diop Paxa sëñ Ahmadou Diop Paxa nekkoon jàmbaar yi ku tedd ki sëriñ Touba Cheikhul Khadim ñu ñaan suñu borom yàlla fayal nu ko. amiin amiin yaakaar naa ne kon moom ni nga ko waxee ci jàng alxuraanam ak jagle gu rëy la ci am. dëgg la kon moom mel na ni ak jagle moom lu mu yàgg am la. bi mu ñëwee ci ku tedd ki it donte liggéey na fi waaye suñu borom it defal na ko fi jagle gu rëy. dëgg la macha allah nag lu mel nii moo tax Serigne Gana Messere Maxtaar mi nga xam ne jàmbaari Serigne Touba Cheikhul Khadim la. waaye fonk mag ñi nag. waaw sëñ Gana ko fonk mag ñi la. waaw mag ñi àndoon ak sëñ Touba. da leen a wormaal fonk leen lool. loolu yi tax tey mu tànn ci ay mag. at mii di ñëwit incha allah noonu la koy defee topp mag ñëpp waxtaanee seen dund waxtaanee seen i taxawaay ndax loolu dafay am solo lool ci ñun ñi nga xam ne fekkewuñ jamono yooyu ñuy mën di dégg histoire yooyu ngir mu gën ñoo mën a sokk jom ndax sama wajur sëñ Fallou Cissé yàlla na ko yàlla yërëm da daan wax ne yéen ndaw ñu lu waay bokk bu mu yam rek ca lekk lam fa fekk ne ci lu koy yokk moo gën fexee jekk ñeneen ñàkk ragal leen gàkk. dëgg la macha allah kon nag tabaarakallahu wax nga ko sànq muy deuxième point bi sax dugg nga ci. muy Serigne Ahmadou Diop Paxa. sultaanul arifin ak jébbaloom ci Serigne Touba. yaakaar naa macha allah dugg nga ci lool. ñetteelu tomb bi. mooy kenn ku ne xam na ne nekkoon na gànnaar. diggam ak Serigne bi foofee ca gànnaar. Serigne Mortala lañu bëgg nga ñëwal nu ci incha allah. ok jërëjëf sëñ bi ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne def nga ko. te lépp rek di xam-xam mu mel ne ak nekkam gànnaar moom si Ahmadou Diop Paxa demee la bis dafa nekk Paxa get ci ay toolam di semmlu moom si mu Diop Paxa sëriñ bi nekk gànnaar génn moom ku baax ki daan ne ana ko may woowali Ahmadou Diop Paxa nekk gànnaar si Ahmadou Diop Paxa nekk Paxa ci ay toolam di dégg kaddu gi kaddu ana ko may woowali Ahmadou Diop Paxa ci ay toolam la dégg di la nekk di dégg kaddu sëriñ bi nee na ci la dellu këram daal di takk aw fasam ci yor gi nee na ci la àgg gànnaar nga xam dañ koo taxañal yoon wi moom si Ahmadou Diop Paxa bi mu ñëwee baag si daal di nuyoo nee na sëriñ bi daan na ko Ahmadou Diop Paxa ana lu la fi indi mu ne ko Mbàkke xanaa di dégg sa kaddu rek nee na ku baax ki daal koy joxoñ ay naar naar Diop Paxa nee na ñi ngi tudd Wuldu Dayman ne ko naar yee laa bëgg nga dem tontul ma leen ndax liggéey bii may liggéeyal yàlla ak yonenteem As-Sakhir TV suma may mën a tontu naar yi ne ko yow lu ñu bind ci téere yaa ci raw nga xam ne sëñ bi moo ko seedeel lool lu ñu bind ci téere yaa ci raw dama bëgg nga dem tontul ma leen Cheikh Ahmadou Diop Paxa jub naar yi bi mu demee bàgg nee na naar yi di laaj bu ñu laaj moom Cheikh Ahmadou Diop Paxa mu tontu laaj bu ñu laaj moom Cheikh Ahmadou Diop Paxa mu tontu bu ñu laaj moom Cheikh Ahmadou Diop Paxa mu tontu bu mujj naari ñoo daanu daal di yuuxu ne ko hal anta seyq ndax yaay sëriñ bi mu ne leen laa annaa xulaamuhu du ma sëriñ bi as ngóoram laa ñu ne ko ay na seyq ana sëriñ bi nga dégg foofu ni fa Cheikh Ahmadou Diop Paxa doxee mu ne leen man day ndigalul tontu laa am waaye aw ma ndigalul yóbbu leen ngeen gis ko ma delluwaat ba ci moom ba mu jox ma ci ndigal nee na ci la ñëwee ci sëriñ bi daal di waxtaan ak moom sëriñ bi ne ko nu def mu ne ko Mbàkke semmal naa leen waaw mbooleem lu doon laaj tontu naa ko mu ne ko Ahmadou Diop Paxa bi ngay dox di dem maa ngi wàññi jéego yi
mooy bi ngay dox wuti naar yi nee na maa ngi toog fi ma toog di wàññi jéego yi daane jéego boo ca yokkaatoon la ngay wax sax duñ ko xam moom ku baax ki wax loolu mu ne ko Mbàkke day ñoom ñëpp moom semmal naa leen nee na daal li ñu bëgg mooy ñëw gis la ba jébbalu nee na mu dem woo leen ñu ñëw bi ñëwee daal di jébbalu si njaroon nee na bokk na ci giir gi njëkk jébbalu sëriñ bi ci sëriñ bi nee na nag bi loolu amee ban dem ku baax ki daal koy joxoñ ak xayma ne ko mën ngaa dem toog fële ku ñëwati rek ñu yebal ko ci yow nga tontu ko naar bu indati ab laaj rek mën nañ ko yebal ci yow nga tontu ko nee na nag ca la ko waxee waxam jooja ne ko Mbàkke mboo ci téere man maa ci raw ñëpp kenn mënuma ci waaye damay bañ ñu laaj ma ba laaj ma lu nekkul ci ay téere ne ko nag li ma bëgg mooy nga wan ma lawhul mahfuz sëriñ bi daa koy joxooj ak kees na ko boo àggee fee mu nga fa fanaan te nga tëddee njaaxaanaay nee na mu dem def loola nee na bi mu xëyee suba ci la ñëw ci ku tedd ki ne ko Mbàkke anna sultaanul aarifina wa mixrafatul xaarifina jéggi naa ci doon maliku noxaat waaye ñi xam yàlla ñëpp soo leen dajalee ban dajaloo man Ahmadou Diaw Pakha maay seen buur ñi xam yàlla ñëpp boo leen dajalee ban dajaloo man Ahmadou Diaw Pakha maay seen buur ne ko leeri yàlla yi tamit kuddu gan koy tànqee man la Ahmadou Diaw mu sédd doo am allahu akbar bi mu waxee loolu sëriñ bi daa jël na mooy kudd ga waaye moom mooy kudd ga moom moo leen di jotale ci leeri yàlla yi nee na bi mu waxee loolu sëñ bi daa jël kaala gi daal di muuñ la ndax mulku la wàlli yu di yem Cheikh Amadou Diaw Pakha daa dem ba malakoot ñaari fekk yëpp mu xamal ko ne ko Mbàkke dara la xewoon xam naa ko li des ci àdduna tamit li ci war a xew lépp xam naa ko waaye ne ko Mbàkke li may bañ mooy diir bii nga may liggéeyloo nga defal ma lii bu liggéey bi jeexee nga nanguwaat ko sëriñ bi ne ko Ahmadou Diaw Pakha mu ne ko Mbàkke mu ne ko yëgoo ne su ma doon asamaan man dama laa def ngay jaww yow allahu akbar la ilaha illallah balaa kenn agsi ci man day jaar ci yow ca la waxee waxam jooju ñaari bay itam yooyu daan ne Ahmadou Diaw jawwun wa sayquhu sama daane wallar da taxtal jaw wi laa taxta sama daane Ahmadou jawwun wa sayquhul fardu sama wallar da taxtal jaw wi laa taxta sama daane Ahmadou Diaw Pakha mii mooy jaww ji Sëñ Tuubaa mii ab sëriñam nag mooy asamaan daane nag ku dul asamaan yaa ngi ci ron jaww la ilaha illallah muy man allahu akbar daane balaa kenn agsi ci moom nag faaw nga jaar ci man jaww ji loolu tax mu daan wax ci bayite wolofam ya suñ ceerno moo ma ko bindal jox ma ko ba wax naan sëriñ bi mooy yàlla sëriñ bi mooy yónneen gët bu gisut lu am dafay jam wannen daane sëriñ bi moom ku ko amul kenn du la am ku ko xamut kenn du la xam moo war a am daane xanaa dañoo xamul ne kuy def nawle sëriñ bu mag bi léegi ñoñom du rawle daane gonek sëriñ bu ndaw bu doon kuy bootu mag mu xeloo torox moo koy lux bootu daane mag mu ci weddi lii nag na ñëw mos mu du jaw boo fa jógee ku la woo doo wax Mbàkke jaw ngay wax loolu moom moo tax mu daan wax loolu nga xam ne foofa la nekkoon di ci liggéeyal sëriñ bi ba am ca maqaama moomu di sultaanul aarifiina maqaama moomu tamit muy doon jaww joo xam ne balaa kenn agsi ci Sëriñ Tuubaa faaw nga jaar ci moom mu taxañ nag bayit yooyu muy ab jaaruwaayam ndax waxoon naa la doon na maliku naxaat waxoon naa la doon na walluxawi yi na ba doon sultaanul aarifiina waaye da ko tënk ci benn way daan ne Ahmadou Diaw laqabuhu mulku nuxaat aw maliku nuxaati fii tihi saha muy laata mooy ñëw ci Sëriñ Tuubaa daan ne Ahmadou Diaw laqabuhu raahillu daan ne awil luxaati aw fasihun baluxaa bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa nag ba am garaatu sultaanul aarifiina ci la wax ne Ahmadou Diaw laqabuhu sultaanu alxaarifiina wal kitaabu taanu nga xam ne noonu la nekkee gànnaar ba sëriñ bi woolu ko bis mook sëriñ moo ke pofti mu woo leen bis ci 20 fan ak juróom-ñett ci weeru gàmm nee na ci la leen wàccee ci la ko yebal mu ñëw mu delluwaat fa mu dëkkoon moom